Cheikh Ibrahima Fall mi ngi gane àdduna ci atum 1856 ci dëkk bu ñuy wax Touré Atoumane nekkit ci tund wii di Njébbi Fall. dëkk bii di Touré Atoumane maamam ju ñuy wax Atoumane Fall mooy ku ko sañcoon. Touré Atoumane gi mi ngi ci wetu dëkk bu ñuy wax Touré ci suuf si di Kayoor. kii di maamam itam bokkoon ci njaboot gii di njabootug Dammel mënoon na yilif lii di Kayoor. kon Cheikh Ibrahima Fall sëtu buur la. waajuram wu jigéen soxna Seynabu Njaay lañ koy woowe. waajuram wu góor sëriñ Ahmadu Roqaya Fall la tudd. Cheikh Ibrahima Fall am na ñu mu bokkal kii di soxna Seynabu Njaay ñu ràññee ci ñaari doomu aadama ak moom muy ñett. ku ñuy wax maam Saaliwu Fall moo sanc dëkk bii di Daaru Xafoor ñoo bokk kii di soxna Seynabu Njaay ak sëriñ Ahmadu Roqaya Fall. am na kaneen ku jigéen ku mu bokkal soxna Seynabu Njaay te bokkuñu sëriñ Ahmadu Roqaya Fall mi ñu koy wax soxna Assu Jóob Njoobeen. ginnaaw bu soxna Seynabu Njaay liggéeyalee kii di sëriñ Ahmadu Roqaya Fall ba noppi dafa bàyyi ko woon ñëwaat nag ci Njoobeenu Belal wala ci dëkk bu ñuy wax Belal Jóob ci kër sëriñ Abdu Xaadir Jóob am fa doom ju ñuy wax soxna Assu Jóob. kon Cheikh Ibrahima Fall ñaar la bokkal waajur wu jigéen ak moom muy ñett. soxna Assu Jóob mi doomu soxna Seynabu Njaay la. sëriñ Daaru Asan Njaay lañ ko joxoon mu am ci ku ñuy wax sëriñ Moor Asta Jóob Njaay. sëriñ Moor Asta Jóob Njaay mi moo jur soxna Bintu Njaay Baay Fall mi ñu jox sëriñ Mustapha Fall Mbar bu sëriñ Moodu Aminata Fall. Cheikh Ibrahima Fall bi matee dal lii di alxuraanul karim waajuram di sëriñ Ahmadu Roqaya Fall mooy ki ko dalal lii di alxuraan. ginnaaw bi nag yóbbu nañ ko kër nijaayam di njare googu ci kër nijaayam la eggalee nag lii di njàngum alxuraanam ak lii di njàngum xam-xamam ba géeju fa lool ci wàllu njàngum alxuraan ak lii di xam-xam mu jóge njare kër nijaayam daal di delsiwaat nag fi mu cosaanoo di Njébbi nekk nag ci ginnaaw waajuram wuñ wi di sëriñ Ahmadu Roqaya Fall di ko liggéeyal. ci diggante boobu nag la ko ku baax ki sëriñ Tuuba Seexul Xaddiim feeñu muy wër nag ku baax ki sëriñ Tuuba Seexul Xaddiim. kon nag ma wax leen maam Cheikh Ibrahima Fall lu ko indi nag ci ëttub ku baax ki sëriñ Tuuba Seexul Xaddiim. ginnaaw ba mu jàngee alxuraan ci njare kër nijaayam ba mokkal lii di alxuraan delsiwaat nag ci ëttub waajuram di fi mu cosaanoo di Njébbi Fall ci kër waajuram sëriñ Ahmadu Roqaya Fall. ci diggante boobu nag la ko Seexul Xaddiim feeñu waaye nag muy wër lii di leer gi te xamul fu mu nekk. Cheikh Ibrahima Fall fu mu yaakaar ni nit ku baax ma nga fa dem na fa di xool ba xam kii mooy Seexul Xaddiim waaw wala déet. noonu nag ni la ko toppoo ba mu jigi mu dem ci dëkk bu ñuy wax Tayba Ndakaar ku ñuy wax Ahmadu Bamba Sill ma nga fa woon bu Tayba Ndakaar. Ahmadu Bamba Sill mii nag waajuram mooy sëriñ Ahmadu Ndumbe Maar Sill moo kii di Mamor Anta Sali mi waajuru Xaadim Rasuul ñoo jàngandoo ci sëriñ Ahmadu Bamba Sàll bu Saalum. bi ñu jàngee ba noppi keroog bi leen sëriñ Ahmadu Bamba Sàll di yeewi wala di leen ñaanal ñu dem da leen a dénkoon ne moom de macha allah xam na ne nitug yàlla la waaye nag nekkul kuy siiw ci àdduna. waaye nag ñoom ñaar ñi kenn ku ne da nga am doom joo xam ne nii daal dana siiw lool bu sañoon nag kenn ku ne daal nga jël sa kenn ci sa njaboot nga duppeeku ko. noonee mu ko waxe woon kii di Mamor Anta Sali ni la ko Mamor Anta Sali defe ndax ni la jële kii di Xaadim Rasuul tudde ko Ahmadu Bamba Sàll moomu. kii di sëriñ Ahmadu Ndumbe Maar Sill noonu la jële kii di Ahmadu Bamba Sill moomu duppee ko kon ñaari Ahmadu Bamba yi ñoo bokk kuñ leen duppe. Cheikh Ibrahima Fall nag bi muy wër Ahmadu Bamba Mbàkke ci Ahmadu Bamba Sill moomu la njëkke. ginnaaw ba mu fa demee nag ci dëkk boobu di Tayba Ndakaar ndax foofu la nekkoon def na fa nag ab diir di wër ki nga xam ne ni moom mooy sëriñ Tuuba Seexul Xaddiim tegoon ko waaye daal xam na ne daal wuute naag lool leer gi nga xam ne nii moom moo ko feeñu ndax saa su ne leer gi mi ngi jolli te jolleewul ci kër Ahmadu Bamba Sill moomu. mujj gi nag Cheikh Ibrahima Fall bana fa kii di Ahmadu Bamba Sill moomu di wër ku baax ki sëriñ Tuuba Seexul Xaddiim. dem na nag ci dëkk bu ñuy wax Sànjara mi ngi ci wetu dëkk bii di Bambey. am na dëkk bu fa nekk bu ñuy wax Njoos googu ku ñuy wax sëriñ Masamba Fall ma nga fa. ci tooli sëriñ Masamba Fall yooyu Cheikh Ibrahima Fall am na fa ab diir bu takkoo takku ndax ginnaaw gi jaaxle na te xamul fan lay wëre leer gi nga xam ne nii daal leer gaa ngi koy feeñu te xamul fan la nekk ndax fu mu yaakaar dem na fa. ginnaaw bi nag jóge waat na ci dëkk boobu di Njoos di wëriwaat ku baax ki sëriñ Tuuba Seexul Xaddiim tombeeg nag sëriñ
sëriñ Tuubaa seexul xaddim mi ngi woon ci dëkk bu sell bi di Mbàkke Kajoor. Mbàkke Kajoor googu nag xëy nañ suba kii di sëriñ Tuubaa seexul xaddim yónni ku ñuy wax Cheikh Adama Guèye ci sëriñ Ahmadou Bamba Sylla moom ak keneen ku ñuy wax sëriñ Maxtaar Ture yónni ko ci beneen dëkk boo xam ne ni mi ngi ci ginnaaw dëkk boobu di Tayba Ndakaar. ñoom ñaar nag ñu àndante ca yoon wa ba ci dëkk bii di Tayba Ndakaar. ñoom ñaar biñ jëm see ci dëkk bii di Tayba Ndakaar booba maam Cheikh Ibrahima Fall jóge na Njoos jëm si ci dëkk bu ñuy wax Sanjara mi ngi ci diggante Tayba Ndakaar ak dëkk bii di Njoos ak Dakar mang fa. ci Dakar googu nag fi lañ fekk maam Cheikh Ibrahima Fall lamp baabul muridiina bisub keroog. Sanjara googu nag Cheikh Ibrahima Fall gis na fa kii di Cheikh Adama Guèye ndax keroog bi Cheikh Adama Guèye di dem sëriñ Tuubaa seexul xaddim am mbubbam la ko solal ngir Cheikh Fall man koo gis. keroog bi Cheikh Fall ne jàkk kii di Cheikh Adama Guèye la jaayanteeg moom di ko wax ne leer gi may gis daal ak leer gi ma doon wër seen naa ko ci sa jëmm ji kon yow laa doon seet. sëriñ Adama Guèye di ko xamal ne du moom waaye am na ku ñuy wax Ahmadou Bamba moo ko yónni mi ngi ci dëkk boobu di Mbàkke Kajoor. ci la ko Cheikh Ibrahima Fall ne nañ dem nga wan ma ko. Cheikh Adama Guèye di ko xamal ne dañ koo yónni waaye na ko xaar foofu su dëppee dana ànd ak moom ba yóbbu ko ci dëkk bii di Mbàkke Kajoor. bisub keroog am na ñu ne fukki fan ak juróom benn la ci weer wii di weeru koor am na ñu ne ñeenti fan la ci weer wii di weeru koor waaye daal li wér te wér mooy kii di maam Cheikh Ibrahima Fall ak Sëriñ Tuubaa seexul xaddim gisee wuñ seen gise bu njëkk ci ñaar fukki fan ci weeru koor lu ko jiitu moom gisee nañ bis bii di ñeent fan ci weeru koor xalifaam bii di Sëriñ Cheikh Jëmbu Fall mi ngi koy màggal ci ndigalul Sëriñ Cheikh Sidil Mokhtar Mbàkke ndax kat bis boobu lañ jortu ne moom la Cheikh Ibrahima Fall njëkk a gisee ku baax ki Xaadimu Rasuul waaye ci ñaar fukki fan yi moom ci la ko seexul xaddim nangule lii di njébbalam moo tax sax maam Cheikh Ibrahima Fall mi ngi koy nettali kii di Cheikh Moussa Ka ci wolofal bi ko Cheikh Moussa Ka defal. Cheikh Moussa Ka ma ngay wax ne maam Cheikh Ibrahima Fall moo ne ko suñ boroom mi ko bind moo ne ko Bàmba moo la moom raasi ko jox ko say pexe. Cheikh Moussa Ka ma ngay gën a leeral ne Cheikh Ibrahima Fall moo ne ko ñaar fukki fan la ci weer wi di weeru koor ci la ko Xaadim Rasuul di dooga nangul lii di ak njébbalam ci dëkk bu sell boobu di Mbàkke Kajoor waaye mook Seexul Xaddim nekk nañ Mbàkke Kajoor lu jiitu ay fan. Cheikh Ibrahima Fall naan ko leer gaa ngi ci yow Seexul Xaddim naan ko du fi ba ca ñaar fukki fan ya Xaadim doog ne ko ale yéwén man la. kon foofu ci Tayba Ndakaar kii di maam Cheikh Ibrahima Fall ànd na fa kii di Cheikh Adama Guèye ak Sëriñ Maxtaar Ture ñu jóge Tayba Ndakaar ñibbisi waat ci dëkk bu sell bii di Mbàkke Kajoor. keroog bi ñu demee ba jub lii di Mbàkke Kajoor nag Cheikh Ibrahima Fall leer gim doon gis ci Cheikh Adama Guèye ba toppoon ci gis na leer gu ko gën a kawe waat ci kanamu Cheikh Adama Guèye te mooy Xaadimu Rasuul ndax booba mi ngi ci dëkk boobu di Mbàkke Kajoor mu ne Cheikh Adama Guèye leer gi ma doon wër te gisoon ko ci sa jëmm jiide mujj naa ko séen ci sama kanam daal di waaxu nag jiitu kii di Cheikh Adama Guèye ci dëkk boobu di Mbàkke Kajoor waaye bi mu eggee taxul nag mu gis ku baax ki Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim bi Cheikh Adama Guèye egsee nag nuyoon teg ku baax ki Seexul Xaddim wax ko la ko Seexul Xaddim yónni woon ci Ahmadou Bamba Sylla mu wax ko itim li ko Ahmadou Bamba Sylla tontu ci Xaadimu Rasuul. Seexul Xaddim laaj na ko ba xam àndut ak kii di gan waa wala déet. Cheikh Adama Guèye ma ngi koy xamal ne ànd naag benn waay kay bu koy seet. Seexul Xaddim nee na ko na egsi ginnaaw bu ko Cheikh Adama Guèye waxee ne ku baax ki Xaadimu Rasuul nee na nga egsi ba ñoom ñaar ñu gisee nag keroog Cheikh Ibrahima Fall Xaadimu Rasuul laaj na ko naka nga tudd mu ne ko yab sa xànc Fall laa tudd. Seexul Xaddim di ko wax ne Ibrahima de moo gën lii di yab sa xànc kon tur wi di Ibrahima bisu keroog la ko Seexul Xaddim tuddee. ginnaaw bi itam Seexul Xaddim laaj na ko lu nekkoon say tànk maam Cheikh Ibrahima Fall di ko xamal ni dama toppug leer ba mu sox ci sa jëmm ji te leer googu nag laa doon wër ma fas yéenee nag comme gis naa ko ci sa jëmm ji di jaayanteeg yow. Seexul Xaddim di tontu keroog maam Cheikh Ibrahima Fall di ko xamal ni ak leer moom sowe wut ci sama jëmm gi. Cheikh Ibrahima Fall keroog ma ngay wax Xaadimu Rasuul di ko xamal ni yow de taxoo maa jóg waaye leer gi ma topp ba mu sooy ci sa jëmm ji bis boo ma wanaatee faneen fu mu fenke rek ma dem bala fi. Xaadimu Rasuul sax fi mu sax rek di wax kii di maam Cheikh Ibrahima Fall ne ko lii di leer gi daal soowe wu fi. booba nag Xaadimu Rasuul mi ngi xool ba xam ka nga xam ne nii moom la doon sàkku ci suñ boroom mu jox ko kooka la waaw wala déet waaye mujj gi nag xam na ne kii di Cheikh Ibrahima Fall la. keroog ñoom ñaar bi ñu njëkkee gisee laa la wax am na ñu ne ñeenti fan la ci weer wi di weeru koor waaye am na ñeneen ñu ne fukki fan ak juróom benn la ci weer wi di weeru koor en tout cas daal li wér te wér mooy Seexul Xaddim ak kii di maam Cheikh Ibrahima Fall toog nañ Mbàkke Kajoor ay fan
fan maam Cheikh Ibrahima Fall lamp baabul muridiina di ko wax ne leer gi ma topp ba mu dugg ci sa biir kër gi bis boo ma wanee fu mu génne ma bala fi dem seexul xaddim di ko wax ne ak leer daal toppoo ko ba mu dugg fi kon nag leer gi du fi ci loolu daal ñoom ñaar ñu nekkoon mat na ci diirum ñeenti fan wala ci diiru fukki fan ak juróom benn tombeeg nag muy ñaar fukki fan ca weeru koor wa ci la ko seexul xaddim ne ala yéwén nag li nga doon wër mi ngi fii ci kër gi waaye nag loo fiy sàkku te amoo ko ci yow la maam Cheikh Ibrahima Fall di tontu xaadim rasul di ko wax ni lu mu fi wut te awma ko itam yaa ma ko yéenewul ca pas-pas boobee daal ak ngor googee daal lañ mujj jaayante ñoom ñaar Cheikh Ibrahima Fall nag di ñeen fukkeelu taalibeeb xaadim rasul mu wéy nag nekk Mbàkke Kajoor ginnaaw bu mu jaayante ku baax ki xaadim rasul ba noppi bokk nag ci ñeen fukkeelu taalibe seexul xaadim toog na fa ab diir foofu ci Mbàkke Kajoor bàyyi koo fa delsiwaat nag ci dëkk bu sell bii di Mbàkke Bawal ngir sanc si dëkk bii di Daaru Salaam Cheikh Ibrahima Fall ànd naag moom lii di dëkk bii di Daaru Salaam Cheikh Ibrahima Fall bokk na ci ñi ko gor dëkk bu sell bii di Tuubaa itam maam Cheikh Ibrahima Fall bokk na ci ñi ko gor Cheikh Ibrahima Fall di liggéey di jox xaadim rasul nangul ko def ko ab sëriñ ba ci atum 1891 at moomu la Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbàkke moom sëriñ Tuubaa Seexul Xaadim gane lii di àdduna ci fukki fan yak juróom ñaar ci weer wii di weeru gàmmu la Cheikh Ibrahima Fall jot lii di ngërëmam bisub fukki fan ak juróom ñaar ci weeru gàmmu ci atum 1891 moo dëppook bisub talaata fukki fan ak juróom ñaar ci weeru gàmmu ci atum 1309 ci gàddaay gi talaata fukki fan ak juróom ñaar ci weeru gàmmu ci atum 1309 ci gàddaay gi dëppook muy mardi 20 octobre 1891 mardi 20 octobre 1891 maam Cheikh Ibrahima Fall jot ngërëmam ci ku baax ki xaadim rasul ci dëkk bu sell bii di Tuubaa mu delluwaat nag ci dëkku cosaanam ñu teg ci lu tolloog ñetti at wala lu tolloog ñeenti at muy atum 1895 dib samedi fukki fan ci mois d'août ci atum 1895 di gaawu fukki fan ak juróom ñett ci weer wi di safar ci atum 1313 ci gàddaay gi tubaab bi woolul kii di Cheikhul Xadim ci dëkk bii di Ndar Géej booba Cheikh Ibrahima Fall mi ngi ci wetu dëkk bu ñuy wax tugg mi ngi ci wetu dëkk bu ñuy wax ndaay mi ngi ci wetu dëkk bu ñuy wax gànjool ci suuf si di Ndar Géej foofu la maam Cheikh Ibrahima Fall nekkoon bi Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim demee ci géej gi fa la nekkoon itam ba ni Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim jógee ci géej gi bi mu nekkee ci dëkk boobu di tugg nag am na taalibe maam Cheikh Ibrahima Fall bu ñu doon wax Sëriñ Mbay Lo maam Cheikh Ibrahima Fall joxoon na ko ndigal ngir mu dem Cees sanc fa dëkk bu ñuy wax Madina Cees googu itam Cheikh Ibrahima Fall daana fa dem kon bi Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim di ñibbisi ci le 11 novembre 1902 kii di maam Cheikh Ibrahima Fall mi ngi ci diggante bii di tugg nekk ci wetu ndaay ci suuf si di gànjool ci Ndar Géej ak fii mu sanc loo woon taalibeem bii di Sëriñ Mbay Lo di Madina Cees ci atu 1897 Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim mi ngi ci dëkk boobu di Gabon maam Cheikh Ibrahima Fall wutoon na ay addiya yónni woon taalibeem bu ñuy wax Sëriñ Abdoulaye Ndour sax keroog bi muy dem Gabon di yóbbu addiya ya ci la yóbbaale sax kaamilub Cheikh Modou Moustapha Mbàkke ngir di ko wax ne sa doom ji nga fi bàyyi woon kaamilam a ngi nii bi ku baax ki ñibbisee ci atum 1902 Cheikh Ibrahima Fall def na nag comme ni ko Cheikh sépp defee ñëw ziyaare si ku baax ki Xaadim Rasuul ginnaaw bi nag la delluwaat foofu mu nekkoon ginnaaw gi itam daana ñëw Daaru Marnaan gii Seexul Xaadim nekkoon di gane kii di maam Cerno Ibrahima Faati foofu sax la ko Seexul Xaadim joxaate woon ndigal mook maam Cheikh Anta Mbàkke ngir ñu dem jëndal ko lii di ay lal lu tollu fukki lal ak ñaar keroog biñ ko jëndee Ndar Géej ba di ko indi la leen agent secret bii di Demba Ngari gis ñëw dem ci mbaaxaan mim doon secret wu di ko wax ne kii di Seexul Xaadim daal gis naa mu sëflu lii di ay ngànnaay xam naa ne jihaad lay waajaat kon lal yooye Cheikh Ibrahima Fall jëndoon ak kii di maam Cheikh Anta Mbàkke ca coow loolee nag ci la coow lu judduwaat ba yóbbuwaat kii di Seexul Xaadim ci beneen résidence surveillée ci dëkk bii di Gànnaar jaarale ko nag ci kii di mbaaxaan ak pël bii di Demba Ngari Seexul Xaadim dem Gànnaar ci atum 1903 ba 1907 Gànnaar googu Cheikh Ibrahima Fall dem na fa lu tolloo ñaari yoon jàpp ñetti yoon ci dëkk boobu di Gànnaar ginnaaw bu fa Xaadim Rasul nekkee ci résidence surveillée wala laata Cheikh Ibrahima Fall di dem Gànnaar lii di ay yónneen sax daana ko def ndax am na benn bis mu yónni taalibeem bu ñuy wax Sëriñ Asan Caam ci Gànnaar googu ab junni la ko joxoon lii di addiya tombeeg na Sëriñ Ma Siise Ndongo moom itam bayoon ci dëkk bii di Xabbaan
nawetu keroog ab dërëm la ca am. keroog bi sëriñ ma siise ndongo mi di indi àddiyeb dërëmam bi tombeek Cheikh Ibrahima Fall yónni sëriñ Asan Caam mi àddiyee junni bi keroog seexul xaddim woote woon na ci gànnaar. xaadim rasool mi ngi wax ni ki joxeeb dërëm ak ki joxeeb junni ñoo yem ca buur yàlla, ndax kat ñoom ñaar ñépp la buur bi tabaaraka wa taala di fay, ndax yéene moo ko jëf ñoo tolloo ak pay. laata gànnaar googu sax seexul xaddim jaar na ci dëkk bi di dagana, ndax xam ngeen ne ci yoon woowu sëriñ Tuubaa seexul xaddim doon demee gànnaar. ginnaaw bu mu jógee daaru marnaan jaar na ci dëkk bu ñuy wax mbàkke baari, ginnaaw mbàkke baari jaar na ci dëkk bu ñuy wax saaw, ginnaaw saaw jaar na ci dëkk bu ñuy wax ndiliki foofu sax la giseeg Cheikh Moussa Ka, ginnaaw bu mu ko fekkee ci jàkka ji wooloo ko kii di waajuru Cheikh Moussa Ka. ginnaaw bi nag la fa jóge dem ci dëkk bu ñuy wax kànka, ginnaaw kànka nag la dem bayti, ginnaaw bayti nag la fa jóge ñëwaat ci dëkk bii di ngaabu, ginnaaw ngaabu la jaar dala, ginnaaw dala ture, ginnaaw ture ndula, ginnaaw ndula nag la fanaani njaareem. ginnaaw bu mu fanaanee njaareem bët set nag la yendu ci dëkk bu ñuy wax tuun. maam Cheikh Anta Mbàkke sax tabax na fa kër ñu koy wax Tuubaa tuun. ginnaaw bu mu yendoo foofu nag la dem fanaani ci dëkk bii di tiwaawoon, kër sëriñ ma rubba géey la fa fanaan foofu ci tiwaawoon. ginnaaw tiwaawoon la xëy dugge fa saxaar nag dem ci dëkk bu ñuy wax kel, ginnaaw kel googu nag fa la yendu gonte fa dem ci dëkk bii di ndar géej. ginnaaw ndar géej nag am na fa ay fan. ndar géej googu nag la jëlewaat lii di gaal gu ko yóbbu ci dëkk bii di dagana, ginnaaw dagana nag la dem gànnaar. kon lii mooy yoon wi seexul xaddim jaar jóge ci ngan gim amoon fii ci daaru marnaan. ginnaaw bi nag la ko dem ba ngari tuumaal ci ay lal yum jënduloo woon kii di maam Cheikh Ibrahima Fall ak kii di maam Cheikh Anta Mbàkke. Demba Ngari dem ci kam doon sekrewu di mbaaxaan di ko xamal ne kii di xaadim rasool gis naa ko mu sëf ay ngànnaay. kon ci coow loolu la demee gànnaar. ba muy dem gànnaar jaar na ci dëkk bii di dagana. bisub keroog bi mu eggee ci dëkk bii di dagana mi ngi wàcc ci kër Ibrahima Yaan, ab seef la woon ci dëkk bii di waalo. foofu la seexul xaddim wàccoon. foofa itam kii di maam Cheikh Ibrahima Fall yebaloon na fa ñeenti taalibeem wala juróomi taalibeem ngir ñu nekk fa ci ndigalul xaadim rasool. ñu ràññe woon ci ku ñuy wax sëriñ Momar Gueye, sëriñ Alioune Gueye, sëriñ Modou Gueye Lambarna, sëriñ Ibrahima Basin ak ku ñuy wax sëriñ Moustapha Kan. ginnaaw bi nag seexul xaddim jóge na dagana dem ci dëkk bii di gànnaar. gànnaar googu itam ginnaaw bu fa maam Cheikh Ibrahima Fall yónnee Asan Caam ci addi yëpp junni boobu demaan na fa waneen yoon woo xam ne nii sëriñ Tuuba moom maam Ceerno Ibrahima Faati la fa wooloo woon. ginnaaw yoon woowu maam Cheikh Ibrahima Fall àndoon na kii di maam Ceerno Ibrahima Faati ci yoon wu leen fa xaadim rasool woowoon demaan na fa waneen yoon woo xam ne nii itam keroog bi muy dem dafa tombe woon ak Cheikh Sidiyal Muxtaar bu gànnaar soxla woon lii di ab junni boobu wër nañ ko gànnaar ba gànnaar daj waaye amul kenn ku mën a génne junni jox ko Cheikh Sidiyal Muxtaar mi. ginnaaw bi nag la xaadim rasool bindoon lettre ñetti seexam yi muy sëriñ Ibrahima Saar Njaañ, Cheikh Ibrahima Fall Lamp ak kii di Cheikh Ahmadu Ndumbe Mbàkke di leen xamal ne nañ ko wutal kenn ku ne ab junni. te ginnaaw buñ ko wutalee junni ba noppi nag bu fekkee ne ñoom ñett mën nañoo ñëw ca yoon wa xayrun, bu fekkee ne mënuñoo ñëw nag nañ ko dajale jox ko kenn mu indi ko. waaye yoon woowee ñu mujjoon doon yóbbu addiyee junni joojee ñoom ñett ñoo ñëpp ñoo mujjoon ànd ci dëkk boobu di gànnaar. keroog bañ fa eggee sax xaadim rasool berndeel na leen ci reer boobee këll bañ ko defoon ñu cay reer mi ngi ci njabootu Cheikh Ibrahima Saar Njaañ. ku fa dem ñu wan la këll ba mooy seedeb Cheikh Ibrahima Fall Lamp, sëriñ Ibrahima Saar Njaañ ak kii di Cheikh Ahmadu Ndumbe Mbàkke ne dem nañ gànnaar te ñoo ànd ca yoon wa. kii di Cheikh Ibrahima Fall wéy nekk Sénégal di xaar xaadim rasool wéy des gànnaar googu ba atum 1907. ci 1907 nag la jóge gànnaar ñëwaat ci beneen résidence surveillée ci dëkk bi ñuy wax ca yéen jolof googu kooku di maam Cheikh Ibrahima Fall daana fa dem ay yoon di ziyaare ji ku baax ki xaadim rasool ba ci atum 1912 mu ñëw ci dëkk bu sell bii di njaareem googu sax kii di maam Cheikh Ibrahima Fall daana fi seet si ku baax ki sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim di ko fi ziyaare si. mujj gi nag la dëkk moom ci njaareem googu sanc fa ab quartier bu tudd kër Cheikh Ibra. foofu sax la génnee àdduna ci atum 1930 ñu indi ko ci dëkk bu sell bii di Touba ci wetu kim doon liggéeyal di xaadim rasool. Cheikh Ibrahima Fall ginnaaw bi jóge na Cees nag ñëw dëkk si ci wetu Seexul Xaddim ci njaareem sanc fa quartier bu ñuy wax kër Seex ci njaareem mu dend ak kër gu mag. heure bu ko Seexul Xaddim soxla woolu ko, heure bu ko nammee ziyaare si ko mu nekk nag lu ñu tudde ab baay faalam, nangul ko nag daanaka lu ko kenn nangulul ci yoon wi ba tax Cheikh Ibrahima Fall ràññeeku lool ci yoon wi. njaareem googu sax kii di maam Cheikh Ibrahima Fall sosaat na fa yeneeni gox ci dëkk
dëkk bu sell boobu di njaareem muy quartier bu ñu tuddee Mérina ci njaareem ak quartier bu ñuy wax Kara Lollol mi ngi ci njaareem. kii di Cheikh Ibrahima Fall nag sanc na yeneen i dëkk ñu ràññi ci dëkk bu ñuy wax Gébbu Fall, Touba Fall, dëkk bu ñuy wax Daaru Bayre nekk ci wetu Thiès. amoon na itam lii ñu tudde ay daara ci dëkk bu tudd Ngongo, amoon na itam ay daara ci dëkk bu tudd Guy Ngéen ak dëkk bii di kër Ibra Yaasin. muy def nag di yaraka jàngale di tarbiya ak di liggéey di yit ki ko defal lépp di Seexul Xaddiim. fii di Mbàkke Bawol itam te lu ëpp ci njabootam nekk fi di quartier bi ñu tuddee Paaleen itam Cheikh Ibrahima Fall Lamp sanc ko waaye moo jox ndigal doomam sëriñ Moustapha Fall mu ñëw nekk fi. taalibeem wala ab seexam bu ñuy wax sëriñ Moodu Mbóoj mooy ki fi nekkoon wala mooy ki ko sanc ci cosaan. ginnaaw bi nag la jox doomam ji kii di sëriñ Moustapha Fall mu ñëw dëkk ak kii di sëriñ Moodu Mbóoj. Paaleen gi nga xam ne nii moom moo nekk itam ci dëkk bu sell boobu di Touba kii di maam Cheikh Ibrahima Fall musta nangoo dëkk lii di Touba ndax kat dafa jortoon ne ku dëkk ak koo yaakaar bu yàggee nga miin ko te miin kat bu ca duggee nag bu yàggee nga yab ko moo tax daal fu Seexul Xaddiim mësa dëkk mu sori ko. moo tax itam doon na sàkku ci njabootam ñu dëkk lii di Mbàkke Bawal def nag lii di Mbàkke Bawal ak cumbukaay heure bu leen njabootuk Seexul Xaddiim soxlaa ñu mën a dem léegi egg ci ñoom. waaye nag taalibeem bu ñuy wax sëriñ Ababacar Ndaw di waajuru Baay Cheikh Ndaw Baay Fall moom la kii di Cheikh Mamadul Moustapha Mbàkke joxoon suuf ci Touba ñu di ko wax Guy Ndaween. ginnaaw bu mu demee ci maam Cheikh Ibrahima Fall di ko wax ne taawub Seexul Xaddiim ba jox na ma lii di suuf ca Touba. Cheikh Ibrahima Fall nee na ko ndigalul doomu Seexul Xaddiim mënuma ci dara. ginnaaw bu fi kii di Cheikh Mamadul Moustapha Mbàkke jógee nag ba kii di Cheikh Mamadul Faadal Mbàkke toog lii di xalifa la jox doomu maam Cheikh Ibrahima Fall bii nag lii di suuf su takku ci Touba ñu koy wax sëriñ Alioune Fall Mbawoor. sëriñ Alioune Fall Mbawoor moomu nag daanaka Baay Fall bu am suuf ci dëkk bu sell bii di Touba rawatina ci quartier boobu di Paaleen moo la ko jox ndax Cheikh Fallu moo ko jox kon Paaleenu Touba itam ci loolu la jóge. Cheikh Ibrahima Fall topp ci ginnaaw ku baax ki sëriñ Touba Seexul Xaddiim di ko liggéeyal ba noppi koo gis nag ci le 19 juillet 1927 ñu jële Seexul Xaddiim njaareem indi ko ci dëkk bu sell bii di Touba. ginnaaw bi nag la Cheikh Ibrahima Fall jël léppam jox ko kii di Cheikh Mamadul Moustapha Mbàkke di ko liggéeyal di ko tarbiya di ko xoole nag nam doon xoole waajuram di Xaadimu Rasuul. keroog bi Cheikh Mamadou Moustapha Mbàkke di gaslu lii di raay bi Cheikh Ibrahima Fall ma nga ca woon ndax kat jortoon na ne Xaadimu Rasuul mooy liggéeylu mbooloo mu takku itam Cheikh Ibrahima Fall yabaloon na ko ci gasum raay bi. kon ñetti at ginnaaw bi bu Seexul Xaddiim làqoo nag la maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Muridiina foofu ci njaareem di kër Cheikh la làqoo ñu jële ko fa nag indi ko Touba. Cheikh Ibrahima Fall ku amoon relation la ak mag ñi toppoon Sëriñ Touba Seexul Xaddiim koo ci tudd rek pep Cheikh Ibrahima Fall la woon. doomu sëriñ Touba Seexul Xaddiim itam koo ci mën di tudd rek soppeb maam Cheikh Ibrahima Fall la woon rawatina ñaareelu xalifab Xaadim Rasuul bii di Cheikh Mamadul Faadal Mbàkke ndax keroog bi jumaa ji eggee ci atum 1963 bañ inauguré ko ci le 7 juin boobu kii di Cheikh Mamadul Faadal Mbàkke ab junni la teg wax ni képp koo xam ne nii xam nga sooroor bi kuñ ko tuddee wala nu mu tudd ma jox la ko boole koog nag di ree ju baree bari mag ñi kenn ku ne xalaat waaye kenn xalaatut woon ne Baay Ibrahima Fall la Cheikh Mamadul Faadal Mbàkke di wax ba ñépp daj kii di Cheikh Mamadul Faadal Mbàkke jëlaat ab junneem def ci poosam di leen wax ni Baay Ibrahima Fall laa ko tudde bis boobu sax ba nëga ni ñi ngi koy màggal tax njabootu sëriñ Alioune Fall Mbawoor ñi ngi def ajjuma ju jot ñu togg lii di ay añ ngir di ngénte waat tur wiñ tudde seen maam ja di kii di Cheikh Ibrahima Fall Lamp kon looloo waral ajjuma ju jot waa kër sëriñ Cheikh Fall Mbawoor togg lii di ay añ ginnaaw maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Muridiina bu mu nekkee liggéeykatub Xaadim Rasuul bu ràññee ko lii di bind itam def na ko ndax bind na genn xasida guñ tudde Jazbul Murid kon liggéeykat la woon waaye lii di bindkat itam la woon am na ay tur yu bari yuñ koy wooye moom maam Cheikh Ibrahima Fall kon ràññee nañ ci ay turam yàpp sa xànc Fall bi mu indi woon ci sëriñ Tuubaa Seexul Xaddiim ak tur wi di Ibrahima wi ko Seexul Xaddiim tudde ak tur wi di Lamp bi ko Cheikh Mouhamadul Fadal Mbàkke tudde Cheikh Ibrahima Fall am na nag luñ tudde ay cheikh ñu ràññee ci ku ñuy wax sëriñ Cheikh Abdoulaye Sey sëriñ Yamar Mbay sëriñ Maxtaar Mbóoj sëriñ Abdoulaye Yaqin Diop sëriñ Moor Ja Njare sëriñ Maxtaar Ñang sëriñ Baay Cheikh Ndaw sëriñ Moodu Géey Njaay sëriñ Abdoulaye Xaar Diop sëriñ Moodu Géey Warak ak ñeneen ak ñeneen ñu mu seexal moom maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Muridiina maam Cheikh Ibrahima Fall mi ngi génn àdduna bisub talaata juróomi fan ci weer wii di weeru tamxarit ci atum 1340
1339 ci gàddaay gi talaata juróomi fan ci weer wi di weeru tamxarit ci atum 1349 ci gàddaay gi dëppoo muy mardi 3 juin 1930 mardi 3 juin 1930 ci bi 9h jotee ginnaaw bu ñu jullee jee ba noppi ñu jële ko fa indi ko ci dëkk bu sell bi di Touba kii di sëriñ Ndaam Abdourahman Lo mooy ki ko taxawu moo ko jullee ñu jébbal ko boroomam ci armeer yu mag yi ci teewaayu mbooleem njabootu Xaadim Rasuul bi ndax Baay Faal ba dem na. Cheikh Ibra ay xalifaam nag nii la tëdd ci atum 1930 ba atum 1950 sëriñ Moodu Moustapha Fall mooy ki ko wuutu ñaareelu xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall 1950 la ba 1953 sëriñ Mor Talla Fall mooy ki ko wuutu ñetteelu xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall ci atum 1953 la ba atum 1975 sëriñ Abdoulaye Fall Ndar mooy ki ko wuutu ñeenteelu xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall ci atum 1975 la ba atum 1980 Chérif Assane Fall mooy ki ko wuutu juróomeelu xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall 1980 la ba 1984 sëriñ Abdou Sakkoor Fall mooy ki ko wuutu lii di doomu maam Cheikh Ibrahima Fall yi nag yu góor yi jeex tàkk ci kaw suuf sët yi nag tàmbulee wuutu seen maam ji sët bi njëkk a wuutu maam Cheikh Ibrahima Fall mooy sëriñ Moodu Aminata Fall doomu sëriñ Moustapha Fall mi njëkk a wuutu maam Cheikh Ibrahima Fall la atum 1984 ba atum 2005 ñaareelu sët bi wuutu kii di maamam mooy sëriñ Cheikh Jëmmu Fall doomu sëriñ Moustapha Fall la mi njëkk a wuutu maam Cheikh Ibrahima Fall yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér 2005 ba nëg ni moom la ñuy xoole kii di maam Cheikh Ibrahima Fall ñu koy ñaanal mu yàgg ci mbooleem njabootug maam Cheikh Ibrahima Fall gépp ti suñ boroom aar ko sàmm ko ndax lii di Baay Fallu gi kat sagu murid yi la kii di maam Cheikh Ibrahima Fall am na ay bis nag yuñ koy fàttaliku ndax fukki fan ak juróom ñaar ci weeru gàmmu ci atum 1891 la jot lii di ngërëmam ci Sëriñ Tuuba Seexul Xaddim ci dëkk bu sell bii di Tuuba am na nag ay taalibeem yu ko doon fàttaliku ci dëkk bële di Tiwaawoon di def fukki fan ak juróom ñaar yu ne ci weeru gàmmu ñuy fàttaliku bis bi Cheikh Ibrahima Fall jote lii di ngërëm bis boobu sax mujj nañ ko jëlee Tiwaawoon indi ko fii ci Jannatul Maxwa ci fi ñu tudde Baay Faal ga mooy fi ñu jox njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall ga sëtub maam Cheikh Ibrahima Fall bii ñuy wax Sëriñ Basiiru Fall mooy ki koy màggal léegi am na beneen màggal gu ñuy màggale ci dëkk bële di Kaolack di ñaar fukki fan ci weeru koor di bis bi nga xam ne nii ci la ko Seexul Xaddim nangule lii di ak taalibeem bis boobu itam am na sëtam bu ñuy wax Sëriñ Cheikh Khady Guèye moo ko doon màggal ci Kaolack njabootuk Sëriñ Cheikh Khady Guèye ba léegi ni ñi ngi koy màggal muy ñaar fukki fan ci weeru koor am na beneen bisit bu ñuy màggal waaye bis boobu sax daanaka wàccem lii di kaamil rek moo ci am mu ñeenti fan ci weeru koor mooy bis bi Cheikh Ibrahima Fall njëkk a gisee ku baax ki Sëriñ Tuuba Seexul Xaddim xalifaam bi di Sëriñ Cheikh Jëmbu Fall mi ngi koy màggal ci Tuuba Paaleen am na itam beneen bis bu sëtam bii di Sëriñ Cheikh Ndigal Fall di màggal muy bis bi Cheikh Ibrahima Fall génnee lii di àdduna muy ñetti fan ci weer wi di Tamxarit taalibépp Seexul Xaddim ba kër Cheikh Mamadul Faadal duppee sooroor bu mag bi joxe katub ndogu ba yàlla nañu ko yàlla fayal te yokk ay leeram te taas ñu ci barkeem bi jeeyi Xaadim Rasuul moom doon liggéeyal te yàggal fi ak njabootam ak ay soppeem ak képp koo xam ne nii daal lii di Cheikh Ibrahima Fall saf na la amiin